mbacke maymunatu mbacke ubbil nu magasin barka mayno ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare suñu kilifa yi fi teew di rafetlu initiative bi bu baax a baax a baax muy lu am solo man na kon bu fekkee ne damay toftalu rek ci li sëñ Aziz wax di proposer kon notion laïcité man du ma ko tuddee ber diine wala néewal diine waaye dama koy tuddee kon nguur gi ñàkk jeexital ci wàllu diine maanaam moom dafay dàq diine ci moom kon man su ma dee tënk sama bopp wala may dugal sama bopp ci pour ou contre la parité la laïcité dama naan je suis catégoriquement contre lan moo tax ñu war a jàpp ne laïcité lu mën a ñàkk la wala bu ñu appliqué wul laïcité rek Sénégal bu ñu mën a nekk dëkk buy suqaliku wala dëkk bu nekk ci jàmm am na dëkk yoo xam ne ay grande puissance Grande-Bretagne nga xamante ni bi dañoo conserver seen orthodoxie catholique lu ci mel ni Russie ci jamono star yi nga xam ne aussi dañoo nekk ci orthodoxie lu mel ni aussi ay dëkk yoo xamante ni bi Espagne dañoo gardé seen donc affiliation catholique lan moo tax ñu ne kon Sénégal bu appliqué wul laïcité du am jàmm du suqaliku loolu man damay ñëw ci parce que li ñu ci laïcité bi damaa jàpp ne dañoo wax ci outil waaye dama bëgg ñu def taxaw seetlu ci concept bi ndax définition laïcité bi nga xam ne moo nekk ci constitution sénégalaise bi nga xam ne moo nekk ci Wikipédia ak feneen ni ñu ko définir wala définition officielle bi ñu jàpp mooy l'exclusion de la religion de l'exercice de tout pouvoir politique ou administratif et en particulier de l'organisation de l'enseignement maanaam dañuy dàq diine ci bépp fànn ci yorinu réew mi waaye dàq ko it ci njàngale mi maanaam dëkk boo xam ne dañ fay appliquer laïcité muy définition bi ñu am waruñoo jàngale lépp lan loo xam ne dafay xiirtal xale bi ci diine ci école bi kon bu fekkee ne ndax sëñ Aziz docteur Cheikh Gueye mi ngi ciy ñëw sànq naan la laïcité du Sénégal wala la laïcité sénégalaise man dama jàpp ne bu njëkk bi jàngoro la bi ci des garab bu baaxul la garab bu bon la laïcité du Sénégal bu fekkee ne baat bi nga xam ne universellement reconnu la ñuy jàpp ne moom la ñu war a tënk Sénégal feebar la waaye laïcité sénégalaise lan moo tax Sénégal wala tënku ci laïcité kon man laaj bu may laaj la te ñi nga xam ne ñoo ko théoriser ñoo ko conceptualiser docteur tudd na ko Marc Aurèle ba ci Voltaire ñoom xam nañu seeni ay théorie ak conceptualisation fan la doon jëm ci wàllu diine ñu néewal diine lañ doon kon man sama conception en tant que femme musulmane mënumaa nangu loolu ndax du sine qua non maanaam du loo xam ne bu amul du baax fi may ñëwaat mooy ci wàllu démocratie rapidement lan moo tax ñu war a jàpp ne laïcité levier wu démocratie la kon dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu démocrate mooy dëkk bu laïque kon dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu démocrate mooy dëkk bi nga xam ne dafay dàq diine kon man du ma nangu Sénégal doon dëkk bu démocrate wala kon du ma nangu démocratie baax ndax laïcité doonul levier ci démocratie am na dëkku naar yoo xamante ne bi ñu ngi dund nekk ay république islamique yeneen nekk ay république catholique ñi ngi doon ay dëkk yoo xam ne macha allah dëkk yu am croissance la man fi ma bëgg a waxee mooy waruñoo tey jii di jël exemple France parce que du ma waxee ci diine waaye France dëkk bi ci diversification culturelle ak religieuse bokkul ak Sénégal France ethnie bu nekk mën na fa diine bu nekk mën na fa muy ay bouddhiste ay juif ay chrétiens monothéistes ay polythéistes loolu ci maanaam donc France xëy na ñoom ci seen i disposition ci seen aada war nañoo indi outil boo xam ne dana permettre ñëpp nekk ci jàmm waaye Sénégal nous sommes à 99% de croyants 99 virgule et quelque maanaam daanaka population bépp gëm nañ dara kon loolu gëm googu ñu gëm tënku ci diine tënku ci benn yàlla amul kenn ku ne nag yi la gëm wala xay kon lan moo tax benn yàlla boobu duñ ko def levier de développement lu tax ñu war a ndax bu fekkoon ne loolu la France kay jiite réew mi amul droit wane benn approche religieuse kon lu président Macky Sall julli àjjuma public bi mu def kon bu fekkoon ne dañu appliqué laïcité du ko mën a def kon man ci tënk ndax waxtu guddi gi ñu ngi dem d'accorduma ci ñu jàpp ne dëkk bu mel ni Sénégal laïcité lu sine qua non la maanaam lu nécessaire loo xam ne bu amul tubaab yi ñoo ñu bëgg a gëm loolu ñoo ko conceptualisé ñun nag bu ñu ñëwee Sëñ Aziz proposé na ci xitma équité
équité mooy ku nekk la ñu wartoo ak yow ñu def ko état bi la mu wartoo ak l'islam mu def ko ndax laïcité du rek ci diine waaye ci diine la ci yamale diine yamale aadal ndax dañoo am ñaari baat yu docteur wax muy neutralité ak impartialité. neutralité mooy ñàkk fa farloo impartialité mooy ñàkk fa farloo waaye neutralité mooy benn jeexital du am ci man. Sénégal ku fi bëgg a dindi l'islam Sénégal ku bëgg a fexe ba l'islam du am jeexital kon dafa mel ni da ngay weddi histoire culturelle du Sénégal te ci baat boobu laay deenale ndax diine du benn couleur ci drapeau Sénégal waaye diine mooy wëñ bi nga xamante ne bi moo ñaw drapeau bi ñu bàyyi ci xel. salaamaaleykum. jërëjëf. maymunatul mbakkiyu maymunatul mbakkiyu ubbil nu man la